أعوذ بالله من ميل لخير رضا ومن سدود ما زن أو فريدا. ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk di fàttali suñu bopp di leen fàttali li ñu indi ci kaw suuf bàyyi ñu fi doon fàttalante rek ci fan yi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na ci ginnaaw xajatul bidaa aaya jooju wàcc suñu borom di wax ne bis ni ci tey matal naa seen diine te mottali naa itam samay xéewal ci yéen te gërëmloo naa ci yéen lislaam muy seen diine bi doon wàccee Abu Bakr Siddiq dafa jooy bañ koy laaj yow looy jooy ndax bii aaya la rek ci aaya yi daan wàcc mu ne leen aaya ji de dañuy xibaar wuy ji suñu borom Seydina Muhammad aaya ji dañuy xibaar faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñibbisee Madina aaya ji wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah suñu borom di wax ne da ngeen bàyyi xel bis bi ngeen dellu ci yàlla mu matal ak payam ci mbooleem kenn ku nekk ci ñun te moom yàlla du tooñ ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali yëg métit boobu nag yóbbu ko ci mu ñëw ne leen nag tey damay dem siyaara ji ña shahidoon ca Uhud bi mu agsee daal di leen di nuyu mooy way dawlu yi xamal leen ne asalaamaaleykum yéen ñi shahidoon ci xare Uhud yéen de yéen nañu jiitu ci dem wuyu ji suñu borom waaye ñun de danañ leen fekk si man mii itam danaa leen fekk si bi mu dellu see moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jooy ñu laaj ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looy jooy mu leen xanaa damaa nam ma samay mbokk saxaaba yi ne ko xanaa ñun duñu say mbokk mu ne leen ahankay waaye yéen samay saxaaba ngeen mu ne leen yéen samay saxaaba ngeen waaye samay mbokk mooy ñi ñëw seen ginnaaw te duñ ma gis te dinañ ma gëm ñooñu la wax ay mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu si tawat gi gën a métti ci moom ci la wax ne dañ dajale njaboot gi soxna yi biñ leen dajalee mu sàkku ci ñoom ñu may ko mu dal ci Aïcha radiyallahu anha sayyidatuna Aïcha ba mu fa dalee bi muy dem dañ ko daanaka mënul dox Seydina Ali ak Fadl ibnu Abbas ñoo ko jàppoo biñ ko jàppoo nag ba saxaaba yi gis ko nag daal di jaaxle lool ndax mosuñoo gis yonent bi ci melo woowu ñoom ñeen waaw lan moo dal rasulullah lan moo ko dal mujj gi nag coow li xaw a takku coow li xaw a bëri waaye boobu yonent bi tam mi ngi ci aw ñaq wu métti jamono yooyu ndax métti bi day gën di yokku saa su nekk bis bu set ba Sayyidatuna Aïcha di wax ne mësta gis ci dundam koo xam ne doon na nag ñaqee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaqee ci jamono boobu ba mu jëloon ba da doon jël loxo yonent bi di ko fompelee kanamam ndax loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a teey gën a tedd loxoom moom melaw woowu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk yërmande ji mu am nag ci saxaaba yi tax bi mu yëggee daal coow li di xaw a bëri jaaxle bi bëri ci la ne nag nañ ko génnee yóbbu ko ci ñoom ci lañ ko génnee yóbbu ko ci ñoom bu yëkkati kàddu yoo xam ne daw na la yeewral lool ci la wax ne yéen nit ñi dafa mel da ngeen a jaaxle tuuti ci man ñu ne ko waaw wax dëgg yàlla jaaxle nañu daal ndax mosuñ laa gis ci melo wii ngir mu dalal leen ndax xam yàlla da koo waxoon ne ko àllaaxira moo gën ci yow ci àdduna bii mooy leen yéen nit ñi fa ma yàlla digg ak yéen boolem ak yéen ñu war fa daje du àdduna gii foofee mooy dex googu nga xam ne fii ma wax ak yéen maa ngi jàkkaarloo moom yéen nit ñi mooy jullit ñi da ngeen xam ne tiitalu ma leen sax ak ñàkk waaye la ma leen tiital mooy àdduna bu ngeen di xëccoo mu alak leen comme nam ña mu alakee woon ñi nga xam ne jiitu nañu daal di leen di soññ bu baax ci soññi wax leen ko soññee ci ñu gën a fonk julli te sàmmonteeg moom di ko baamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di dénk ne leen da ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi da ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi maa leen di dénk aw yiw ci soxna yi sallallahu alayhi wa sallam daan ci teg ne leen yéen nit ñi xam leen ne day am na jaam boo xam ne yàlla da koo tànnloo àdduna ak nguur gu mat sëkk ak xéwal yu yaatu fii ci àdduna ak dajeek yàlla moom mu tànn dajeek suñu borom tabaraka wa taala boobu saxaaba yi comprendre nañu li mu doon wax waaye boobu moom fekk boppam la ci jublu woon alayhi salaatu wa salaam bi leen di junj ne dañ koo tànnloo toog fi des fi yor xéwal ak teraanga yu yaatu ak moom mu tànn rek wuy ji suñu borom wali rafiqil ala ba muy jeexal nag lam ca teg mooy yërmandeem ju bëri ja rek awaakumullah ay ñaan yu màgg ñaan yàlla dafa leen mucc aar leen dimbale leen te dëgëral seen taxawaay te doon seen wéeruwaay jàppale leen daal di cee teg ne leen yéen nit ñi da ngeen jotal samay nuyoo képp koo xam ne rek
maanaam gëm na yàlla ci sama xeet ba ba yowmal xiyaam di dikk muy lu màgg di lu kawe. ginnaaw loolu ak jafe jaar ci jafe-jafe ba ni ko sayyidatuna Fatima dikkalee ba ni nga xamee nag waxtu wa jot na sayyidina Jibril dikk xamal ko ne ko yow sayyidul mursalina dafa mel ni malakul mawti dikk na waaye sa ndigal lay xaar te loolu mel ni moom moo ko njëkk a am. ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox Jibril ci mu jox ndigal malakul mawti mu dikk ba mu ñëwee itam daf ko wax ne ko suñu borom moo ma yebal tànnloo la lim la tànnloo la mooy nga des fii ci àdduna ba mu soob la wala nga dajeeg moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn li nga xam ne moom mooy dajeeg suñu borom tabaraka wa taala ci la malakul mawti ñëw tolloog bopp bi daal di wax ak ruuxu sayyidul mursalin ci kanam yoo xam ne lépp teggin la. daal dina ko yow ruuxu sell gi ruuxu Muhammad ibn Abdillah génnal jëm ci ngërëmal yàlla ngërëm lu mat sëkk lu àndul ak genn ngërëm suñu borom tabaraka wa taala. bi loolu amee nag ginnaaw gi sayyidatuna Aïcha génn na naan Muhammadu Rasulullah day wuy jëna suñu borom Muhammadu Rasulullah wuy jëna suñu borom. saxaaba yi nag jaxasoo lool caalit di bëri lool waaye Abu Bakr Siddiq ëpp ci dal moom moo ñëw ne xool jëmm ji ne ko tey nga lool te tedd ci sa dund waaye noonu nga teyee te tedd itam ci sa wuy ji suñu borom yaa Rasulullah. nga génn nag ci dal gi ndax boobu doon na leeru Rasulullah ci anam boobu mën a dalal nit ñi génn ne leen nag képp koo xam ne yow da nga doon jaamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal ne Muhammad day wuy ji na suñu borom. képp koo xam ne nag yàlla nga doon jaamu moom yàlla mooy aji dund ju dul faatu bu mukk. kàddu googu nag moo dellu si waat xelu saxaaba yi. Omar dellu si radiyallahu anhu Seydina Ali xelam dellu si Ousmane ñoom ñëpp rek ñu daal di dellu si xam ne dogalub yàlla moom moo dikk ba nga xamee ne denc nañ ko alayhi salaatu wasalaam. waaye jàngat biñ ciy def te dañu ko bàyyiloo xel ñun ñëpp mooy bëggeelu rasulullah ci ñi nga xam ne mooy jullit ñi ak mbindeef yëpp ndax ma nga ca métti di waaye ma ngi leen di woo di leen fàttali ak di leen wattandikuloo àdduna xëccoo ko di leen delloo ci jàpp julli ak bàyyi xel soxna yi jëflante ak ñoom ci yërmande maanaam muy dénkaane yoo xam ne ñun ñëpp rek war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. ak ñaxare woon ba faatu ci Uhud nga xam ne fàttewu leen benn yoon ak Badar nga xam ne dem na Baqiya bërëb ya ñu tëddoon dem na fa xamal leen ne dinañ leen fekk si ñun itam te fekk ne leen saxaabatul kiram itam fekk nañ leen. Seydina Omar daana wax ne bis bu set ñu ñëw tàggee ma ni bis bu set ñu ñëw ne ma Omar de diw faatu na waaye bis a ñëw boo xam ne man mii la ñuy tàgge dañuy wax mooy maata Omar waaye noonu la demee dem na ba bis ñëw moom it sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak i ngërëm. Seydina Omar tamit mooy bis ñëw na mu daal di wuy ji suñu borom ñun ñëpp itam loolu mi ngi suñu kanam kon su ko defee nañ bàyyi xel mbokkoo googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tedd nga am wooñu ci mbokkoo googu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ginnaawam gëm ko te duñ ko mës a gis. gëm nag ci xol lay nekk waaye ay cër ñoom ñoo koy dëggal cër itam li ñuy dëggal mooy jëfe ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi waaye yooyu yëpp li koy tax a wér tax koo sell tax koo mat tax koo dëgër moom mooy tawxiid. tawxiid ku ko amul perte nga. mboolem yonent yi fi ñëw jaar fii ci kaw suuf li ñu njëkk a jàngale moom mooy tawxiid lañ fi bàyyi itam mooy ndono moom mooy taqwallaahi mooy càllale yi ñuy demee ci yàlla gëm yàlla wéetal ko ragal yàlla jaamu ko sàbbal ko góorgóorlu lu ñu mën ci ay digalam li ci des ñu mottalee ko yéene waaye góorgóorlu itam lu ñu mën ci wattandi ko ay tereem la ci des ñu mottalee ko tuubal suñu borom tabaaraka wa taala. yàlla nañu yàlla doonaloo njëbbug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla doonaloo dëggug rasulullahi yàlla nañu suñu borom doonaloo leerug rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaaraka wa taala wa salaamu qumu ila salaati